salaamaaleykum mbokki Sénégal keroog dama demoon Parcelles Assainies am fa benn réunion publique benn soxna jóg taxaw di wax ne moom dafa war a dugg ci politique pour mu am ci 4x4 yi pour mu am ci immeuble yi bu mu ko waxee nag bettuma parce que loolu lañ leen jàngal loolu lañ leen wan ma jàpp ne rek war naa dellu si waat ci loolu leeral Sénégalais ak africains yu may déglu ne politique du loolu politique mooy ñoo xam ne dañuy toppatoo lu ñëpp bokk dañuy toppatoo ëllëgu askan wi ëllëgu réew mi kon nag ñu bugg a dugal seen loxo ci loolu waruñoo jiital seen i bëgg-bëgg waruñoo jiital seen i intérêt maam Abdoul Aziz Sy Dabakh yàgg nañu ko wax soo leen defee loolu kon nag yàlla ci boppam dugal loxoom ci seen biir te su boobaa seen biir day gën a jafe loolu moo tax may wax ne politique du affaire lu ñuy wax prédation mooy siif daanaka da ngeen di créer ay groupe ñi ay entreprise sax ñu koy tuddee ay gang ñoo xam ne dañoo bëgg jël réew mi siif alalu réew mi siif suufu réew mi siif alamu réew mi siif or beeg zircon beeg phosphate bi bokk koog entreprise bitim réew ak réew bitim réew loolu moo tax Sénégal mënta jëm kanam moo tax ndóol bi di fi sax moo tax xale yi mënuñoo am xëy moo tax alam bi ñu ko yàq comme ni ñu yàqee Lac Rose politique du loolu politique da ngay am gis-gis politique da ngay am yéene ci sa askan politique da ngay am yërmande ci askan surtout ci jigéen ñi ñooñu nañu soxla ci biir politique kon nag nañu am ràññee bu baax a baax a baax xool ñoo xam ne ay prédateurs lañu dañoo ñëw pour siif réew mi ak ñoo xam ne dañoo ñëw parce que dañoo am gis-gis dañoo am doxalin bu leer dañoo am yërmande ci askan loolu mooy wax ji loolu laa bëgg Sénégalais yi surtout jigéen ñi ñoom ñu gën a ràññee ànd ak dal ak tey xàmmee ñoo xam ne neewaluñ fi askan wi neewaluñ fi réew mi ñooñu nag baaxuñu santuñu yàlla dañoo war a raxas seen loxo ci politique loolu laa bëggoon a leeral asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.